أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. ñuy nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi suivre ci suñu chaîne bi di 3B TV wala ñu dippee ko léegi Albatinu TV. ñoo ngi ndokkeel ñëpp di ñaan mboolem koo xam ne abonné woo nga abonné te bës kolos bi ndax ngay jot suñu vidéo yu bees. mboolem vidéo yoo leen seetaan it partagé leen ko ngeen dimbali ci jaamu yàlla yi. waaw ñi woote it di laaj tay question di ci te duñ ma jot nañuy laajte ci commentaire yi rek, bu ko defee dinañ leen tontu incha allahu rabbi, wala bu ñu bàyyee vocal incha allah ci numéro bi nga xam ne moom la ñu miin muy 118 164 41 08. ci kàttanu yàlla dinañ leen ci tontu, waaye léeg-léeg appel yi day fekk ñu jàpp moo tax duñ ko wuyu, ñu ci jéggalu. waaw ñuy gërëm mbokk yi nga xam ne fan yi it woo nañ ñu soppi yi ñu woo macha allah di rafetlu liggéey bi. duñu tudd turu kenn ndax mbiri internet la, waaye ñoo ngi leen di xam nañ seen bopp, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte ci ñoom, di leen ñaanal yàlla, di sàkk ci ñoom ñaan. tey nag ñu indi mbir mu am solo, muy kayfiya bu am solo lool moom ngeen janoo nii ci écran bi. boo xoolee ci faayda li ma bind foofu sax ut liggéey wala kayit, muy faayda boo xam ne ci nit ki bu fekkee ne dëkk bi naqari na, bëgg na liggéey wala am kayit bu muy yóotu, ci kàttanu yàlla bu jëfandikoo tegtal bi yàlla mën na cee def barke. wax ma nag bu ko jëfandikoo rek automatiquement lim bëgg da koy am, ndax yàlla mooy faalu lima yurit. waaye am nañ ci yaakaar, defal nañ ko ay nit ñu gis ci seen bopp it. waaye ñaan it li koy jiitu, ñaanu ubbeeku li koy jiitu mooy raxas yaram. toujours dama koy wax ñi ñëw ci man, yaram mi nañ koy raxas, sang ko ba mu set. bu ko defee boo jëfandikoo lu lay tijji, boo ñëwee mu mun a jàpp taxaw ci jëmm ji. waaye balaa boobu ñu leen di wax tegtal bi nga xam ne dañ koy liggéey. moom nag néew na duñ ko joxe ci internet, xëj na danañ ko mus a joxe ji, waaye dafa xaw a jafe liggéey moo waral daanaka te liñ ko jotee it moo xaw a doy waar, moo waral mboolem ku ko yittewoo bu ñu defee siñ ci suñu numéro incha allah danañ ci jëflante ak moom. muy càngat bi ngeen janoo, muy càngat bi nga xam ne benn mbokk laa koy liggéeyal. muy càngat bu am doole lool ci nit koo xam ne foo dem ñun la dangaa tëju. bu fekkee liggéey nga ko maanaam danga ca gis njëriñ bu baax a baax ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala. nit ki bu ndeem dafa tëju, incha allah buñ ci jëflante mu contacté ñu jëflante ci, wala ñu jox ko tegtal bi, ñu jëflante ci charte yi, ñu jox ko tegtal bi incha allah. bu ko bindee lu mel ni ki mu bind ko ci bisu àjjuma ji, mu jëfandikoo ci guddeeg samedi gii nii, mu sangoo ko lépp lay sangoo benn yoon ci guddi gi, waaye ñetti maanaam juróom-ñaari yoon la koy sangoo ci guddi gi. bu ko sangoo sol yéreem ba fendi dellu sanguwaat ko juróom-ñaari yoon yi mot, mu dana ubbeeku bu yéeme. lépp lu mu fekk ci yaramam dana ko raxas incha allah. waaye mbind mi liggéey gee xaw a jafe, ak charte yiñ koy joxe moo waral joxe wuñ ko, waaye ñu koy présenté nit ñi. moom nag moo nekk nii, li muy àndal moom mooy meewu nag bu ñu rat moom lay àndal, moom càngat gi. waaw moom ni ngeen ko gisee noonu, meewu nag boo xam ne maanaam waxuñu ay meewu alib ak vitale, mais ngay dem ci ñi jaay meewu nag, ci borom nag yi ñu jaay la meewu nag mu ñu rat. waaw mboolem ñu koy jëfandikoo nag, ku ko bëgg a jëfandikoo ci Kër Massar fii bari na fi. bu ko defee mu jëfandikoo ko incha allah yàlla dana ko ci defal tawfiix bu baax a baax. mboolem ku ko yittewoo rek bu ñu woowee ci 78 164 41 08 incha allah danañ ko liggéeyal. léegi ñu ñëw ci tegtal bi nga xam ne mooy tegtal bis bi. moom bu fekkee nit ki dafa bëgg kayit, yaramam set na, wala mu bëgg liggéey yaramam set na, mu war a déposé ji na liggéey kayfiya bi incha allahu rabbi. mooy day daal di bind comme ni ngeen ko gisee, alam nasharah laka, mu ubbi kaaf gi, noonu la koy tijjee. da koy tijji gu yaatu, mu dugal ci wa rafa'naahu makaanan aliyan.
bu ñëwaatee ci shadarak mu tijjiwaat kaaf gi dugal ci wa rafanaahu makaanan aliyan noonu lay liggéeyee li nga xam ne mooy alam nasara gi ba mu jeex kaaf gu mu egsi rek da koy tijji ba mu yaatu mu dugal ci wa rafanaahu makaanan aliyan bu noppee ci loolu julli ci yonte bi teg ci xaatim bii ngeen di gis bu ko ci tegee ñoo ngi ko liggéeyee ci bismillahi rahmaani rahim moom lépp lu mu munul moom bismillahi rahmaani rahim amul seen ko liggéeyee mu dugal ci xaajam ci digg bi incha allahu rabbi mu daal di koy boole ak parfum bu neex waaw lu mel ni kaafin kaaf wala nuuru Muhammad bu ko defee mu daal di koy teg ci néegam di ko raayo saa su xëyee ci kàttanu yàlla balaa li nga xam ne butéel boobu di jeex yàlla dana ko yombalal li nga xam ne mooy liggéey boobu kon kayfee boobu lañ indi woon di ko bokk ak jàmm yi incha allahu rabbi mboolem ku ko jëfandikoo yal na ci yàlla def barke mboolem koo xam ne it seetaan na ko partagé dimbali ci jaamu yàlla yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu